Depan map video, wow. Rekon you garantir ya ga khosal di juga ka danu am jom yuoku sama energy lima yekati dulu ndaw tax ma tiene di job lu yuoku sama benefice djubal ci pende bi djel sama yonam ñu fogné ko boy bi da rerem bir xawma sax ñu mo def ennemi en tout cas woluma kenn fi du xarit du mbok lu gamu na soppé ko don ci yow bal bi ray kennedy asubi dama ko télé té jamono awma ci crédit xaruma korité pour mëna xoti na rebeuri neuma ci wutum fils bro mangi ci di def lu magnifique ngaru nyaay bu dul daawr do do fi musa gisar rabu dak bi dama polytechnique boy ci rabbi don misi di no ak zinedine yende wuñ mo xaliss rabbi oh my god di don le legacy sama khalima set boy dula souf ku bëgg wër witel ci garab bi je suis pas neuf dans le game boy c'est gën ta 10 oral aljuma lay gëné sarax bi c'est intime bu djéko mënul luddul menace tego ben djéko na yaay maro dana sandi sa pic sa bare pour mu gassal kanda seni crime gëna yéme comme di la ci man rabbi mu ngi jodo ci sama xam dag sen tierax bi ko dañuy tan ne ko jappato baay rek nek sama profession musuma la nga mu ci sen brand brand fiston my gun ma nga jitt kon inil m6 ma def ko ni citron ma ñom tool bop prof ma ko de ku te lo jël ci distance dina ko taray mu nu nek li ma taray bëgg lepp ci go ñaanu mer bere kam ci garantie dina ma ko taray yeah dina ma ko taray hey esa musuka nek ci tane musu ñu la kong ay dofu laaj taw asi duñ ma tonto do defu ma le signe di nga sañ duma lebu way mala ma ki yore am son bi boudé rap mëno ñu seen rap do gi té saw ñu sol gang boudé jappo ko ñu ko gën la undu téw ñoo la gëna fré gor fa lu fi dëgg dina tass défal na ko même mu féké da nga danse boudé school ni nga kën da ko ma classe mëna baña tondu message mais rap duma ci vanit bitch ay boudé boss ma fi jaaron gang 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 don fa fi la woon bang mat ma vidéo